bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana muhammad ibn abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ixwatil kiram, mustami'uunal kiram, asxaabal fadilati, asxaabas samaha, ayyuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi tedd yi ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan yàlla yal nanu yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5 kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaare yonent yi alayhimu salaam, te ngeen fas yéene ci feggoog seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. ginnaaw loolu nag maa ngi ziyaar ñëpp di balu ñëpp àq te di leen baal àq, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan yàlla na yàlla faj aaju yi, teggi tiisi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. yal na nu yàlla xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. lu nu am yal na nu am yàlla, lu nu ñàkkit yal na nu am yàlla. yal na nu yàlla gën a téyel boppam, yal na nu yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu yàlla gën a boole ci xejjam, boole ñu ci ay ñoñam. lu nu jaamu yàlla mu niiw ak mu bare, yal na yàlla nangu te fulandil nu ko. lu nu mooy yàlla mu néew ak mu bari, yal na yàlla jéggal nu ko te sutural nu àdduna ak àllaaxira bi jaay seydil wujudi wa alami shuhud. ñu fas yéene ñëw ak yéen nag foofu ñu tegoon suñu baaraam ñun ak yéen ci yonent yàlla yuusufa alayhi salaam. mbokk yi, yonent yàlla yuusufa alayhi salaam toppoon ngeen ñu ak moom ba sunu borom subhaanahu wa taala dogal ñamu bokkaloon kaso ba te ñu tëj leen seen gént gi mu firil leen ko, ba waxoon nag ka nga xam ni moom moo géntoon muy nal raisin ak naanaaki yu neex yooyu leen di ko xental buur bi di ko jox. mu ni ko yow incha allahu fii ak ñetti fan daañu la génnee grâce la nga delluwaat ci sa liggéey ci kër buur ba. wax kee itam ni ko ka géntoon mburu ma nekkoon ca bopp ba te picc yi di doon ci digg bopp mu di ko lekk, mu ne ko itam ñetti fan moo la fi dese te daañu la rey, dañ lay pendre rey la, sànni la ci àll bi, xaj yeeg bukki yi di la lekk. gént gi foofu lañu yemoon ak yéen ci àjjuma jële. waaye maa ngi doon wax nii bi ñu daayee man la yuusufa def na lu rëy loo xamante ne nii dana ko coûter cher, ndax bi mu waxee ak buur ba pare dafa ni ki ñu maanaam bi mu waxee ñaari bi mu leen firilee gént gi ba pare dafa ni kenn ki bu la yàlla dimbalee ba nga génn na nga ma tudd ca buur ba. soo fa demee na nga ko ne ko am na waajoo tëj ci kaso bi yàgg na, danga ko fàtte xanaa, tuddal sama tur foofu ndax mu fàttaliku ma, ndax dañ ma tooñ rek tëj ma waaye defuma dara lu ñu may tëje. pourtant logique la li mu wax, waaye cib yonent njuumte la. ndax wax naa la keroog la yuusufa sànni nañ ko ca teen ba, ay doomi baayam sànni ko ca teen boo xam 60 mètres ci suuf, yàlla mënu ko seetaan mu dee te deewul. guddi ga ak guddi li mu làmbool lu ne mënoon ko fa fekk jommal ko, jinne mënoon na ko fa fekk, rabi àll mënoon na ko fekk, borom teen mënoon na ko fekk, waaye yàlla di ko sàmm ñeenti fan mu am ko foofu. loxo bi ko sàmmoon bi mu ñëwee ci kër buur bi, âge bi mu amoon ak jabari buur bi ni mu rafete woon ak ni mu taaroo ak ni mu ko bëggee woon ak góor ku ko xam, yàlla musal ko
ci nattu jabaru kilifa gu la topp. jabaru kilifa topp na ko toppin mu metti yàlla musal ko ba deful lu ñaaw ak moom ni ci yàlla tombele jëkkër ji ba ni ñu lijjantee dossier ba ni ñu ko dencee ci kaso bi provisoirement rek ndax àttewuñu ko jiiñuñu ko lu tax ñu tëj ko fa dañ ko fa teg rek pour kilifa gi jëm këram stable. mu waroon bàyyee yàlla ak boppam ndekete la mu wax as néew ca waaja ni ko soo demee nag ma tudd ci buur bi ndax mu fàttaliku ma loolu yàlla jàpp na ko. warul woon wax naan kenn na ma tudd wala kenn na ma fàttaliku ndax itam kat xasanatul abraar sayyiatul muqarrabin. ñun sunu yu baax mooy ñaaw teefi nitu yàlla yi ndax bu doon ñu ne mën ngaa wax sa bopp mën ngaa tuddul sa bopp nga yusufa Muhammad diggante bii suñu woon cel rek nii tawakkaltu ala allah wéeru ci yàlla amaana kon du fi yàgg bii xeetu yàgg. moo tax alquran dinu wax ni wa qaala lilladi danna annahu naajin minhuma uzkurni inda rabbika fa ansaahu sheytaan zikra rabbihi fa labisa fi sijni bid'a sinin. ma ngoog ñu ne seytaane fàtteloo ko seytaane dugg ci diggante bi nag fàtteloo ko waa ji ndax yàlla du la fàtteloo lu baax bul ni yàllaa ko fàtteloo waaye yàlla mënoon na dox digganteem ak seytaane moom waa ji ñu génnee ba du ko fàtte waaye comme da ma ngay wàkkilu ci leneen suñu borom seytaane ak seytaane moom mu dem fàtte ko. alquran nee na te def na fa bid'a sinin maanaam juróom-ñaari at 7 ans koo xamante na nga génn ñu war a def 4 avril ñu gracier la wala 31 décembre ñu war la gracier nga war a génn dem sa kër ñu ni soo ñëwee ba ñu leen di rappel bés buur bi recevoir leen jox leen ku ne enveloppe nga war a ñibbi diggante boobu na nga ni am na sama waaju fa nekkoon de bëggoon naa daal nga fàttali ko ndax nit ku baax la ku yiw la te nag ma nga lay tudd xam nga loolu mënoon na ko bañ a fàtte waaye yàlla nee na seytaane fàttale ko ba mu mbégte mi jàpp ko ba mu fàttee tudd la ko Yuusufa yónnee woon. nee na loolu liggéeyu seytaane la Iblis mooy def loolu waaye mbokk yi nekk na fa juróom-ñaari at yoo xamante ne nii kenn tuddul Yuusufa kenn fàttalikul Yuusufa nekk fa ci coono nekk fa ci xat-xat ndax kaso góor moomu ko kaso am nañu ko moomul wax dëgg yàlla mu metti lool ci moom waaye yàlla moom bu nammee dimbalib jaamam rekk moom moo xam fu mu koy jaarale. moo tax boroom xam-xam yi dañu wax ni wasbir iza huwa adraka al qutubu waalam fa ma alal kibri aarun fi nnaari xiina yuqallab mu ni muñal ndax wurus balaa jekk ci baatu jegemaar ci baatu jongama ci baatu jeek waaw yenn bala mu ci jekk dëgg daañu ko lakk tàpp ko xëcc ko soy ko dóor koy martu ba mu ne nër ñu door koy xoy xëcc ko ba boo ko takkee boo ko sa soxna takkee tabaarakallaahu jàkkaarloo yow nga yëg ni sa soxna si kat li mu takk jàpp na ko. nee na noonu la nitu yàlla yi mel ak ñi am nattu léeg-léeg mu nekk sauvetage nattu léeg-léeg mu baax trop waaye nag nattu yàlla nattoo la alal nga topp sa bakkat mën na mbugal la natt bi ñuy wax kay yàlla nattoo la ñàkk nga muñ ngir jëmi suñu borom te doyloo li nga am te bañ koo jàmbat bañ koo jooy fenn. kon mbokk yi Yuusufaa ngi noonu alayhi salaam dëgg-dëgg fàtte nañ ko fa juróom-ñaari at yàlla nag na mën a mu génn yàlla na mën a ko jox garantie wala boog na mën a ko jox cadeau am na lu mu ko nar a na ma jox. waaye mbokk yi xew-xew bu rëy am na événement bu rëy bu majeur bu extraordinaire
boo xamante ni journalistes yi jot nañ ci, presse bi dugg na ci internet bi, ñëpp jot nañ ci, te mooy buur bi xëy na gént goo xam ne nii bi mu xëyee dafa woo ñëpp, woo presse bi def conférence de presse, woo buxaaba yee xoy yi, woo ñëpp ak maaxam yi ni leen nag sama gént gii dama bëgg ngeen firil ma ko. alquran nettali na ko, wa qaala almaliku inni ara sab'u baqaratin simaanin yakuluhunna sab'u ijaafun wa sab'u sunbulaatin xudrin wa uxra yaabisaatin yaa ayyuhal malaw aftuuni fi ruyaaya in kuntum lir ruyaaya ta'buruun. buur bi mooy Walid ibnu Rayaan moo gént, te bul fàtte ni Xitfiir moo doon premier ministre bi, kii nga primature, kii nga ca palais ba. Yuusufa primature la jógee dem kaso, gént gi ma nga amee palais. buur bi xëy woo presse bi woo ñépp ñu tëb mun leen man de dama gént gu doy waar, te géntu buur nag kilifa du géntu caaxaan. fi mu ne géntu président Macky Sall bokkul ak géntu keneen, géntu xalif général bokkul ak géntu taalibe. kenn ku ci nekk responsabilité ak cër bi nga am, sa gént noonu lay taxawe, noonu lay mel. mun leen li ma leen woote woon jàmm rek la. inni ara, man de dama gént sab'u baqaratin simaanin yaakuluhunna sab'u ijaafin. dama gént juróom-ñaari nag yu duuf am yaram, seen ween yaa ngi buubu ndax soow. maa ko gént, waaye ñu ngi génn ci niil bi, yaakuluhunna sab'u ijaaf, ñuy lekk juróom-ñaari nag yu yooy, juróom-ñaari nag yu wow koŋ ba nga mën a wàññi seen faar yi, di lekk juróom-ñaari nag yu yooyu. nee na wa sab'u sunbulaatin xudrin, mal géntit juróom-ñaari gubi dugub, maanaam dugub bu ñoree ci àll bi ba ñu dagg ko ci bant bi, loolu ñu dagg mooy gub. nee na ma gis ci juróom-ñaari gubi dugub xudrin yu verte yoo xamante ne ma nga meññ ba gëcc. uxaraa yaabi saatin, yooyu lekk yu wow koŋ ya. yaa ayyuhal mala aftuuni, ubbee leen ma yéen nation bi, yéen borom xam-xam yi, yéen journalistes yi, aftuuni fii ruyaaya in kuntum li ruyaa ta'buruun. su fekkee mën ngeen a firi gént, ndax xam ngeen ko. nga déglu borom xoy ya nga ne xar baax ak xiram nekkul benn. kii naan bu mën di door a xam bokk la ki yàllay déey, ki yàllay déey bokk la kooku. nga dem seen tontu ya, qaalu adgaasu axlaamin wa ma nahnu bi taawili axlaam bi aalimiina. mu ne ko yow day buur defoon nañ lu ne nga ñuy doyee, lii du dara, da nga regg reer rek, sa gént gi dafa da nga regg reer rek, waaye loolu du dara. loolu daal buur yaakaaroon nii leneen nga ñuy doyee, waaye daal fooguñu ni gént gi daal du dara. ay nag yu duuf yu lekk nag yu wow, nag yu wow lekk nag yu duuf, góob dugub yu am kii di lekk góob dugub. non loolu président loolu du dara loolu du dara. dangaa reggoon reer ada xaas axlaami la rek, mu gént koy gént la rek. ndeysaan daal di koy woyee falal. waaye buur bi moom xam na li mu gént, xam na li mu gént du caaxaan, te ni mu ko gisee xëy na am lu mu ci fàtte, waaye du caaxaan. buur bi ni leen man duma gone te caaxaanuma,
foowuma fooluwuma li ma gént du génti caaxaan li ma gént lu dëggu la seetal leen ma ku ko mën a firi mbaa ngeen seetal ma ci réew mi adduna bi comme ñu mën a firi gént ngeen indil ma leen loolu daal moo dal sama xel mais lii ma gént moom du affaire caaxaan gis nga alquran dafa garaaw mbokk yi bi nga xamee ni Walid ibn Rayyan le président de la république wax na lii waa ji Yuusufa doon firil gént ga 2000 nga xam ni ëpp na juróom-ñaari at la ko Yuusuf waxoon ni ko boo demee nag ma fàttali sama buur ba président bi nañu ma génnee waa ji fàtte ko ba fii buur bi waxe gént gi ci la loolu door a ñëwaat ci xelam ci lay door a fàttali ko ni man am naa waaju baax ju ñu ma tëjandoo loolu ci kaso bi ku mën a firi gént waay xel mi di ci jar rek mu ñëw daal ñëw ci buur bi ràpp ci wetam daal ni ko président man de am na waaju juñ ma boole loon ci kaso bi tëj ma waaye waajooju garaaw na de waajooju de xam naa buñ ko jëli woon dana la wax lu leer nañ waajooju ku jube noonu mosuma koo gis ku baaxee noonu mosuma koo gis ku amee xam-xam noonu yaru kooku de président kooku daal béy mu nga yónnee ñu jëli ko mu ni ko xam nga ko mu ni ko xam naa ko ni ko nag daañu la booleeg ñaari motard ñaari gendarme ak 4x4 boo xamante ni 8x8 la nga dem ca moom nga nettali ko alquran di ñu ko nettali nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala moo ñu nettali histoire bi ñu gungee ko motard yi escorté ko comme kaso bi nekkul woon ci biir dëkk bi ca biir dëkk ba la nekkoon bi mu ñëwee ñu ubbil ko yóbbu ko ba ci cellule bi nga xamante ne fa la yonent yàlla Yuusuf a nekk ndeysaan mu ñëw daal di ko Yuusuf ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simaanin yaakuluhunna sab'u ijaaf wa sab'u sunbulaatin xudrin wa uxraa yaabisaatin la'alli arji'u ila nnaasi la'allahum ya'lamuun Yuusufa mu ñu ko labbayk mu ni ko ayyuha siddiqu ku mën a wax dëgg ki yow jëmm ju dëggu gi yow nit ko baax ki waaw parce que dafa am fu mu jaar ak moom te la ma ko waxoon lépp dëgg la moo tax mu jox ko qualification yëpp ayyuha siddiqu yow ko baax ki yow ko ñemee dëgg ki yow ko dëggu ki aftina fi sab'i baqaratin simaanin sunu kilifa gi day le président de la république le gardien de la constitution moo gént gu doy waar mu ne ko gént gi lan la mu ne ko sab'u baqaratin simaanin juróom-ñaari nag yu suur duuf am geres yaakuluhunna sab'u ijaafin juróom-ñaari nag yooyu di leen lekk wa sab'u sunbulaatin xudrin ak juróom-ñaari gubi dugub yu naat yu meññ fees del ak pepp uxraa yaabisaatin yow koŋ di leen lekk loolu la buur bi gént woona nag ñëpp woona adduna bi yëpp ñu daje fa ku nekk laaj na la waaye ñoom ne mënuñu koo firi ci la sama xel doo la dellu si ci yow Yuusufa aftina fàttali ñu ubbee ñu la'alli arji'u ila nnaas ndax ma dellu nit ñaa ngi may xaar la'allahum ya'lamuun ndax ñu xam li leen buur bi di boole Yuusufa alayhi salaatu wassalaam te yar ga xam-xam ba ca tey ga njub ga qaal tazra'uuna sab'a siniina da'ban fama hassadtum fazruuhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kuluun thumma ya'ti min ba'di zaalika sab'u shidaadun ya'kulna mimma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinuun summa ya'ti min ba'di zaalika 'aamun fiihi yughaasu nnaas fiihi ya'siruun mu ni ko loolu ngay gént loolu buur bi gént solo nga ni ko am na juróom-ñaari at yoo xamante ne nii lu ngeen bay du jeex bu ngeen bayee gerte ñebbeeg dugub bu ngeen bay macha allah dana gañ ci juróom-ñaari at yi waaye nag am na yeneen juróom-ñaari at yooyu topp taw du am mbay du am
sécheresse day am 100% ci àddina bi ñëpp ñooy nekk ci biime ak ñàkk ak xiif boo xamante ni famine lay doon. boo demee nga ne buur bi li leen ci mën a musal nag ñu fagaru ci wàcc jël ci seen précaution yi ñu ci war a jël loolu daal mooy li nga xamante ni moo leen ci mën a dimbali. juróom-ñaari at yu naat lu ngeen bay du jeex ci àdduna bi yépp nag, waaye nag yéen waa Égypte su ngeen góorgóorloo te préparé ko su demee ba juróom-ñaari at ci des nag àdduna bi ñëpp ay ñàkk. waaye ñëpp fi la ñëw fii mooy nekk suñu centre commercial àdduna bi fi la ñëpp daje di fi jënd si dund. bu boobaa Égypte dana ci leqali ko mun ko jërëjëf daal di ñëw nit ñaa ngi fees tel journaliste yeeg seetaankat yeeg ñu ngi yëg ci tribune bi buur bi toog di xaar. ndeysaan bi mu ko ñëwee nettali ko li Yuusufa wax ba pare Yuusufa nekk ko mat buur bi daal di yëngal ba bi ne maa ngi door a dégg li ma bëgg a dégg, maa ngi door a xam sama gént gi lan la. wa qaala al maliku ituni bihi, indil leen ma fii Yuusufa, dem leen ngeen jëli ko indil ma ko. waa ji dellusiwaat bi mu dellusee alquran dinu nettali ba mu ñëwee fa lamma jaahu rasulu qaala irji ila rabbika fasalhu maa baalu niswati allati qata'na aydiyahunna inna rabbi bi kaydihinna alim. bi ñu ne ko buur bi nee na nga ñëw, il faut nga ñëw ndax yow waroo ko sori, ndax lii nga wax fa mu jàkkaar la yow tête à tête. Yuusufa ni ko dellul ca président de la république mu laaj jigéen ña nga xam ne ñoo ma tuumaaloon yàq sama der, dëkkal ma ci néeg yu ma dëkkul, jiiñ ma njaaloo, jiiñ ma lu bon, dëkk bépp di ma nett li ma rëg-rëgee, di ma demee marché, di ma demee ci robinet yi, di ma demee ci bureau yi, di ma demee partout. li ma bëgg daal mooy nga laajal ma leen jigéen ñooñee seen pexe ma ak li ñu naroon ak li ñu bëggoon yàlla xam na ko de. demal nga wax président na dajale jigéen ñi laaj leen bala maa ñëw, ndax du ma génn mukk te sama der leerul. bi mu ñëwee buur bi daal di dajale jigéen ñi ci palais bi woo leen ñoom ñëpp leen nag maaxat bu kon na wooyu leen ma nag Yuusufa lu mu jotee yéen. buur bi ko am technique la, yéen doon sàkku, yéen doon yàq deram rek, xanaa xam nañ leen nag, yéen tam wax leen. ndeysaan ñoom dañu nekk nit ci honnête, ñu ni haasha lillah, yàlla tere, maa alimna alayhi min suu. Yuusuf xamuñ ci moom lu ñaaw, xamuluñ ko dara, gor la, yaaram la, nit ku baax la. moom kay taaram la nuy wax, waaye moom xamuñ ci moom ak ñaaw teef, xamuñ ci moom lu bon. jabaru buur bi di Saliixa, maanaam mooy doon jabaru premier ministre, di jabaru Xitfiir, mooy ki ko jëndoon te bàyyi ko ci biiram ni ko akrimi maswaahu, teral ko, nit ku baax la te mu koy teral, kooku ko doon sàkku. daal ni dëgg xasal xaqan raawatu, maa ko doon sàkku nag, nañ waxante dëgg nag, naa ko waxta dee. Yuusufa moom dëgg musuma sàkku, musuma wax lu ñaaw, musuma xool bët bu ñaaw, musu dend ak man te dara, man mii maa ko doon sàkku. wa innahu la min as-saadiqiin, moom moo nekkoon ci dëgg te ba léegi moo nekk ci dëgg, ku baax la. bi ñëw nag buur bi nag ko nag dellul ca kaso ba nga ne Yuusufa set na wicc, setal nañu ko, lañ doon wax yépp di ko lam-lamee leer na nañ léegi. zalika li ya'lama anni lam axunhu bil ghaybi wa anna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin. Yuusufa ni nekk defewuma woon lii dara wala laajewuma woon question bi dara, loolu sama patron laa bëggoon moo xam ni man waruma ko ci njabootam, ndax jël ma ci këram, yilif ma,
yaatal ma ci njabootam ma wërbati ko di ko war ci njabootam defuma ko ne la laa yahdil xaa'iniin ndax yàlla du jubal pexem workat te bu ma ko waroon ci njabootam kon war naa ko te kon du ma àgg fii tey du ma am lii tey Yuusufa kon mbokk yi wane na exemple bu rëy mbokk yi léeg-léeg nga gis nit suñu mbokki jigéen ñi nga amum mbindaan ci sa biir kër jël mbindaan mi yaakaar ko yaatal ko def ko comme sa bopp di lekkandoog moom mu di la létt di la fuddan nga di ko may sa alal di ko may sa yére nekk ak moom ci nekkin wu rafet mu wëlbati ko di ngoroyantoo ak sa jëkkër wala muy wëlbati sa jëkkër di ko xool bët mu di ko ci may mu ci ànd ak moom loolu dara gënu koo ñaaw wala nga di jardinier wala nga di chauffeur wala ngay kenn quelqu'un yaa xam dañ lay jël comme ngay jaay ci bésin bi wala ngay di tailleur ñu jël la ngay ñawal patron bi nga wëlbatiku di ngoroyantoo ak ki doomam wala ngay ngoroyantoo ak ki mbindaanam wala ngay def affaire ñàkk fayda ci kër gi ci yaatal gi la ci yaatal loolu dama ni loolu Yuusufa wane na ci exemple bu rëy macha allah Yuusufa kilifa la kilifa gu mat sëkk kilifa loolu nañ ci bàyyi xel léeg-la nga jël nit mu ne ci biir kër gi dem ba ci xale yi doo xam seen mbir lan la dama dem ba ay nobel la ki ngorey caaxaan yi façon yooyu commencé am ci kër gi boo gisee borom kër yu bari di fiir moo lool la moo tax soo nekkee jabar yu borom kër yu bari borom jabaru kilifa yu bari du la war am na yoo war te kafe waaw di bëreeg say chauffeur ak di bëreeg say surga ak say employé ak dafa yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel léegi nga ne ci kër itam di jorbaat wala ngay doomi jiitle wala nangam ak nangam nga wëlbatiku di ngoroyantoog say doomi patron yooyu itam Yuusufa joxe na ci exemple bu rëy su fekkee daal bëgg nga te takk ak fullaa la tax a jóg la gën a rafet rek mooy nga dox fulla ak fayda ñu may la loolu tam day dëgëral bokk waaye du yàq moom daal nga ko caaxaan yooyu daal moo warta mën a nekk ci ay mbir ngoog mu ne kon nag man waruma sama patron xalaatuma ko sax wor te duma ko woon wor mu ni wa ma ubarri'u nafsiya inna nafsa la amaaratun bissuu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim mu ni nag defuma ko ngir bàkku defuma ko ngir tëggu ak di wane man ngand la ak man ponkal la ak man faale wu ma ñii nangam nag déedéet ndax nit rekk la tey nit inna nafsa la amaaratun bissuu bakkan day digal nit ki ci musiba bakkan moo lay xool loo xam waruloo koo xool mu naan waaye dem ci waay non vas-y nu booy gérer ko léeg gis jigéen di kaf ak yow wala jigéen bëgg la lool ngeen nekk ak moom bakkan naa la mais kii dafa la nopp mais yow kii muy gérer ko mais dóor ko science yow waaye mi kii façon yooyu nafsu amaara bi suu i moo koy defloo nit bakkan bu lay digal ci musiba am na ñoom seen bakkan duñ la digal mukk lu baax dawal seytaane moytul jàppe ko comme sa sœur jàppe ko comme nangam déedéet waaw am na góor ñoo xamante ni xamuñu masla xamuñu bëñ bu weex xamuñu dara dafa ne noonu ku leen ree rek da nga leen a nopp waaw te du noonu nag moo tax mu ne defuma ko ngir toroxal jigéen ji defuma ko ngir wàññi ay grifam inna nafsa la amaaratun bi suu illa ma rahima rabbi te góor gu xamul teraanga rek mooy toroxal jigéen léeg-léeg nga toll foo xamante ni jigéen dana la bëgg laa sëyal nga doon baadoo la boo xamante ni da ngay defee ni kookoo léegi dafa war a bëtiku da nga ko di toroxal wala nga bëgg a xamal nit ni kii moo may topp wala kii mooy daw sama ginnaaw wala kii nangam man kay may bañ nangam fekk na bëgg yàlla koy def nit ñu baax ñi fi dégg ñépp ñu am ay njaboot yu baax ñu topp leen seen diggante waajur ya boo ko xoolee ak sarax rek a ca amoon ku jigéen kay bëgg dox ko wax ko ba ñu may la ko nga jaamu ca yàlla may la ca biddéew yu dootul suux ba abadan daay man dappet mais xoola Xadija mi nga xam ne mooy ndey jullit yi bi muy bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba sang bi téeméeri xelam ak ñaar fukk xalaatul sax wax Xadija waxuma ne dama la bëgg ndax booba Xadija ni mu meloon ci màkk li mu yor ci alal
yor ko ci teraanga ak ni mu meloon lépp teewul Xadija moo ko bëgg proposé wax ndigam loolu ñuy wax Nafisa ñu ko doxal ma diw doxal ma ci moom Xadija bañ ko doxee ba mu sotti yàlla may na ko mu jur ci moom juróom benni doom am na ci ñaar ñu góor ak ñeenti jigéen tey surafa yi ngay dégg ci àddina bi yëpp ñu ngi soqi ko ci ñooñu suñu way juru tedd wa maam Roqee Njaay nga xamante nii muy way juru sëñ Babacar Si borom bu ne kaare ba radiyallahu taala anhu moom moo wax way juróom wi ni góor gu tedd gii ci suufu taax bi te boobu Seydi Hadj Maalik lay wax ku ma ko may ma séyal ko ñu di ko dox di ko wax ba ñu jox ko mu jaayante moom jaayante bu rëy ba tey ci cëru sëñ Babacar Si ndax dama tudd sëñ Babacar Si rek waaye am nay bidéo yu bari yu mu am ci réew mi xoolal ma lii kon jigéen ju baax yàgg naa gis ko baax lang ca ba jur ci ay bidéo yu dootul fay ba abadan daay man dappel mu ngoog ñu baax ñu ngi fi dégg ñëpp kon béjjën yor lu mel na am ñox am ay bëñ ay dégéej mu ne ko waaw kañ mu ne ko ñuy lekk nag yu yooy ya mu ne ko waalaa mu ne ko ginnaaw ba ay nag yu yooy génnaat ci niil bi di lekk nag yu duuf yi mu ne ko waalaa mu ne ko tey nag yu yooy yi bi ñu lekkee nag yu duuf yi taxul ñoom ñu yooy ñu nga wow koŋ mu ne ko exactement noonu laa ko génte mu ne ko loolu da ngeen di ngeen toog juróom-ñaari at lu ngeen bay du jeex dugub dana bari gerte dana bari ñebbe dana bari jàmm rek ndoxum jàmm ci àdduna bi ñëpp waaye bu juróom-ñaari at yi jeexee lu ngeen bay du ñor dootul taw yàlla na téye ndoxam léegi nag li leen ci mën a génnee mooy ngeen di ko denc lu ngeen bay rek denc leen ko looloo gën boor bi ne ko nag yow dama bëgg nga xam nag innaka al yawma ladaynaa makiinun amiinun yow tey da nga nekk ku ñu wóolu da nga nekk ku dal te di nga nekk ci suñu biir konte nañ la ci suñu biir di nga nekk premier ministre waaye nag man lii nga wax naka laa koy defee parce que man mënuma ko mag laa te awma compétence bi qu'est-ce qu'on va faire qu'est-ce qu'on faire bokk lan lañuy def ndax kat li nga wax ni technique la mais ñu may man mënuma ko Yuusufa ni ko ginnaaw mënoo ko ij'alnii alaa xazaa'inil ard ij'alnii alaa xazaa'inil ard mu ne ko lu tax mu ne ko innii xafiizun aliim nommé ma ministre de l'économie et des finances wala premier ministre boog boo ci jël baax na ndax yooyu yëpp moo koy contrôler mu ngoog mu ne ko lu tax mu ne ko parce que xafiis danaa ko sàmm danaa ko contrôler lu tax alimun mbax dama koo xam kon booy fal ni dangay fal ku xam te man ku jub te xam ma ngoog loolu mooy critère enquête morale boo dégg yi lañ ci war a xool xafiisun alim koo xam te mën a sàmm lañ ko dénk kon mu ne ko kon nag na nañ koy def mu ne kon lu ngeen bay bu leen ko bojj bu leen ko semb dagg leen lépp ci kaw denc ko ci ay magasin ñu tabax ay magasin yu bare Égypte yëpp ñu tabax ay pyramide ay magasin mu wër dëkk bi lu ñu bay rek dugal ci biir di denc di bay di denc Yuusufa nag yore caabi yi yore contrôle bi ñu fal Yuusufa mu nekk premier ministre tabaarakallaahu Yuusufa di contrôler liggéey bi di ko sàmm di ko contrôler ba nga xam ni léegi turu Yuusufa ngay digg foo toll ñu naan Yuusufa am Yuusuf indi Yuusuf am Yuusufa indi Yuusuf ndeysaan Yuusufa nekk par la force nag président waaye nag mbokk yi
ñu delluwaat kër patron bu jëkk ba te mooy kër Xitfiir ndax Walid ibnu Rayyaana mooy président de la république bi mais Xitfiir moo doon premier ministre bi nga xam ne moo doon jëkkëru Saliha wala Raila kooku ndeysaan ay at yu néew lañ ca teg mu màggat retraité ndeysaan daal di faatu mu faatu nag ndeysaan président bi daal di eggale yéeneem daal ni na ko nag léegi nag comme soxna si tollu woon nga ko fii léegi li ñu mën a def mooy ñu may la ko moom tam ñu yeggale ci yéeneem ndeysaan ñu may ko soxna si mooy Saliha kon Yuusufa dem na ba takk jabaru patron boobu ginnaaw bi patron bi génnee àdduna takkaat na ko nekk jëkkëram ndeysaan bi ñu ko joxee nag ñu fanaan bët set mu ni ko waaw yow soxna si lii tey ñu def ma ak yow est-ce que gënul woon a yomb la nga bëggoon mu nga yow sang bi yow nit ko baax ki bul ma yedd nag bul ma yedd mukk ndax mayit dama di jigéen mel na ma war a mel toll fi ma war a toll di soxla sama bopp yàlla boole ma góor goo xam ni yàlla dafa def mbiri jigéen du mbiram maanaam aajo ji may soxla mënu ci woon lu bari dégg mënu ko woon sax maanaam daal dafa tëlee woon mu ni ko nag loolu ma toll fi ma toll gis la nga ku rafet àgg ci kaw ma sëkk li nga doon ma xool la xam ni yow mii fa tabaarakallaahu góor nga te ma yilif la ma foogoo ne rek yoon woowu moo gënoon gaaw loolu rek taxoon ma def ko en tout cas nii daal moo gënoon a yomb mais wax nañ ni biñ ko jébbalee mag la woon waaye dafa nekk jànq bi Yuusufa tëddeeg moom jànq la te booba màggat na daanaka mag la lu màggat gaa am mais màggoon na lool ndax at yi mu sëy ak Xitfiir yàlla def na mu am ci ñetti doom nag am na benn bu góor am na benn bu jigéen ak ñaari góor benn bu góor bi Afraayim lañ ko tudde kenn ki Miisha la tudd ku jigéen ki Rahma la tudd Rahma mii nag moo doon nekk jabaru yonent yàlla Ayub alayhi salaam moom demoon na ba sëy yonent yàlla Ayub moom Rahma wa tabaarakallah kon nag ndeysaan sëy baa ngoog yàlla dogal nag Yuusufa contrôler économie Égypte nekkit gardien de la constitution yore lépp nekk nit koo xamante ni kenn sikku ko nekk koo xamante ni kenn ŋàññ ko maandu ci li muy def waaye mbokk yi Yuusufa mi war nañu taxaw tuuti ci moom dañu wax ni càq or wala urus li muy rafet ci baatu jigéen bala ñu koy takk muy rafet ci baatu jigéen daañu ko dugal ci taal ba mu tàng ba lakk ko ba mu xonq coy ñu door a jël martu nag di ko dóor di ko soy di ko dóor di def ci ndox di ko soy di ko xacc ba tabaarakallah muy melaxi nga door koy takk ci baatu jigéen mu door a rafet ana loolu muy firi mooy ndekete kon kenn du am dara ci kaw bu lal mukk xale yi bëgg am lépp ci kaw bu lal gis ngeen Yuusufa fi mujje xool ngeen fi mu jaar xool ngeen li mu daj tëj nañ ko juróom-ñaari ati kaso lu ko jiitu ñu sànni ko ci teen mu nekk ca teen ba ñeenti fan yàlla ñëw ak yërmande ñu génne ko ca teen ba mu jugaat ci geneen guta ñu jaay ko mu di jaam ñu bàyyi ko ci kër gi di def jëfi jaam di ko yónni di ko def comme nit ñi def jaam yi mu nangu ko dem ba jeneen fitna ñëw fitna jooju ñëw mooy jabaru patron langal ko yam ko ci xef te Yuusufa ku baax la fu baax la bokk te fas yéenewul mooy ak moom Yuusufa
mook ndaw sa ba yàlla dogal li mu dogal ñu dugal ko kaso mu ne fa juróom-ñaari at kon yuusufa bi ñu koy nommé mu nekk yonent moom rek mooy yonent boo xamante ni ràng nañ ko garaatam nubuwaam te booba fekk na amul 40 ans muy am 30 ans wala 37 ans jëm kaw xam nga ni kon yuusufa mi daj na lu nekk waaye mbokk yi waxtaan wi jeexul dañuy kon ne rek teg sunu baaram foofu incha allah ba ajuma jee ñu jëm ñu ñëw ne xool nag yuusufa fal nañ ko léegi premier ministre mi ngi yor mbir yi ñu xool nag ba xam fan lay mujje ak waa économie doomi bàyyam yi gëj leen a gis xamatul ci lu ñu nekk bu soobee Yàlla lu ngeen ci bëgg a xam bu soobee Yàlla ci ànd ak yéen ajjuma jee ñu jëm seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi Assane Thioune moo nekkoon ci technique bi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.